allo oui ça va maa ngi nii rek séeri di yee mburub kese rek di jaay dara danga may reetaan nii ay yàlla baax na sama fula laa nekk de nga may reetaan mbaa xam nga leen toog muy dox neexoon na de barke Seydina Muhammad toog muy dox neexoon na amul mucc bopp amul mucc waaye neexoon na trop sax waaye liggéey muy dox metti na tamit ne Fouta Mata Njaay Tampico moom fu mu romb jom da koy roy naan waay Samba appel vidéo de la def ma ne ko direct fii ay ca looy wane bul coupé wala wana coupé de man ko war a wana coupé de d'accord bien reçu maa ngi koy bind léegi incha allah appel vidéo woote waatal man ko ci woote waatal te xoolal numéro Amérique la de xaar ma bloqué ko may leen ma dama koy bloqué ma ñëw yow man appel vidéo c'est que ma ko kenn dafa def appel vidéo dama def ko nii ñett maa bëggoon mu wane fii bagage yi maa bëggoon mu wane fii bagage comme te appel vidéo la ñuy def man na ko yéen seen xeetu suudewu en fait man damaa gis si Pastef benn affaire dafa marqué man bu leen xool ci man de xool nañ ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi nee na ku ko masoon wax nga mas koo def baal na la jéggal na la ci xol bu su xeddu sedd guy jéggal leen ma rek te jënd cey boro ci barke boro da ci laay dund maa leen di ñaante bi ci barke boro 5 6 7 dara ma dese ci barke Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ci barke boro rek laa leen di ñaan jënd leen sama daraay ma am lu ma dépassoo dama leen koy ñaan rek ci barke mu sell mi ki ngeen bëgg safoo ko faale ko gëm ko wóolu ko porté projet bi ba tey ji yàlla defal leen ni mu leen defal maa leen ko ñaan de bu leen ma topp man sama jikko boo leen ma toppee doo leen ma defal dara boo leen ma toppee doo leen jënd sama dara waaye dama leen koy ñaan rek ci barke Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ci barke doomu ndeyu jomaay yi sonko jomaay ngir yàlla jënd leen sama daraay 12500 la man ko ci 12500 la numéro bi 78 la 014 07 07 ci barke Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rek laa leen ko ñaan ci barkeem rek laa leen ko ñaan ndax ci barkeem laay dund ma ne ko ci barkeem laay dund nii yee mamita kaay ma ne ko mamita fii waa kay talalal ma ne ko numéro baa ngi noonu zirka yow it ak kay ma ne ko ci barke Seydina Ousmane Sonko mu sell mi dépense ak laay daw dépense ma ne jënd leen sama daraay xool leen sama daraay Dakar jëlee daraay ok xool daraay yu baax ci barke mu sell mi bu leen ma topp man de bu leen ma topp bu leen topp sama xol bu leen topp seeni xol borom xol yu rafet ngeen xam ngeen yéen prix bi 12500 rek très pour lii coton 100% ma ne ko bu leen topp sama jikko ndax boo leen ma doon topp duma direct ngeen may seetaan numéro bi 78 la 014 07 07 78 014 07 07 ma ne ko yéen réew mi rek a leen ñor réew mi rek ngeen bëgg réew mi rek ngeen fonk jël naa ñaar ba see jël naa ñaar dangay woote nga validé laal yoon yii kii laal yoon la kii du waxantu laal yoon validé numéro bi comme 7 dara moo des 12500 ma ne ko validé fii am na fii mu ngi nii 210 a fi des 210 laa fi yor ma ne ko xam nga ni yéen boo baax bi ngeen baax
ak bëgg seen réew doon des vrais patriotes man ko le mot patriotisme kenn xamul woon lu mu signifie xamuñu woon signification xamuñu woon lan la xamuñu woon valeur am ci yéen la ñu xamee le mot patriotisme de bëgg sa réew mooy patriotisme ci yéen lañ ko xamee moo tax ku fi naan patriote rek yéen a ko moom ma ne ko yéen a ko moom ma ne ko Senghor bu dekk woon doole defaraat seen toogaay barke yonent bi nu ko yéen kenn du yéen les patriotes toppati leen sama life boo leen jëndu leen sax toppati leen patriote yi yéen ay gor yéen ay garmi yéen ay pété pété yéen a ñàkk ki ñaan ndax boo leen baaxuloon boo leen gorewul woon boo leen nekkul ay pété pété parce que mu xamante dama nekk sama direct bi di jaay naa leen yéen patriote ñëw leen jënd parce que yonante bi sant salaamaaleykum sant naa yàlla Modou Fall merci allo sant naa yàlla dangaa coupé yéen ay gor sama numéro ngi noonu 78 la 014 07 07 tuub naa de billaay tuubi ruubi dootuma delloo ci leen liggéey rek laay def ñàkk jaruñu rek laay def Modou Fall ngi noonu bind ko 78 ñaanuma saraxuma gis na leen rek ci barke Seydina Ousmane Sonko bu sell bi tey dimanche heure bi waroon naa fekk ma tëdd di garage matinée wallaay mënumaa garage matinée te njabootama sonal famille ma sonal laa ilaaha illallaah ba saago woo rek Sëriñ Fatou naka moom maa ngi si jàmm. dëggal lii Sëriñ Fatou moom naka moom yaa ngi si jàmm maa ngi ci jàmm kay maa ngi ci jàmm nekk ma ci jàmm Orange Money am naa Orange Money billaay am naa Orange Money sax am naa ko man am naa yëpp Chacha kay demal prix bi 12500 rek la gay Mamadou Sey grande sœur noo def grande sœur man de maa ngi nii dépense laay daw moo tax ma taal direct bi fajar gii nekk di jaay samay dara sama triple dara yi coton yi 100% yi ñëwaat na moom da laay bazar nii di ko jaay 12500 12500 si barke Seydina Ousmane Sonko mu sell mi mu ngi nii 12500 si barke Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ay waay jënd leen bu leen jënd ndax man de waaye jënd leen ci barke mu sell mi ngeen bëgg ci barke yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ci barke Seydina Ousmane Sonko mu sell mi maa leen ko ñaan ngir yàlla ak yonente bi jënd leen ngir yàlla s'il vous plaît ayez pitié de moi je vais prendre ay waay grande sœur prendre j'ai pas de dépense aujourd'hui le cin n'est pas encore tegee c'est pour cela que je vends le matin thé grande sœur viens acheter c'est le 12500 rek nii prix nii booy regarde leen njaganaay grande sœur xoolal samay njaganaay xoolal mu ngi ba ci kaw a kaw xoolal samay njaganaay xoolal regarde mes njaganaay rek regarde triple li la regarde mes njaganaay ma ne ko regarde mes njaganaay ma ne ko wéef dara duggagul oui je prends 2 t'inquiète pas ay waay viens prendre waaye grande sœur c'est pas encore de dépense la cin n'est pas encore tegu grande sœur yow loo ma wax def ko jaata surtout allu situé jaata ji looloo wax def ko nee naa ko la sa maam surtout koy doon sa maam doon sa maam ak doon nga sa maam doon nga sa maam ma ne ko yow mi nga nga xam ne ji koy pusare nga yor mama jaata sama mag ji sama yaay bi sama xarit bi yow mi nga xam ne ji koy pusare nga yoroo jikkoom labset yow mi nga xam ne ñaw rek ngay def tey bu ma mënee taxaw tey ba dëggal sama bopp ba tey patriote mën maa bëgg mën maa defaat seen bopp c'est grâce à toi yaa taxaw tàllal ma loxo jël ma boot ma rogganti ma tam-tamal ma moo tax yow lu ma nar a def rek damay xool ci yow du ma la ma sa gàcceel te yow barke Seydina Muhammad du ma la ma sa gàcceel su ma nar demoon ba nar a def dara sax su ma la xalaatee dina tax ma bàyyi ma jaata barke yonente bi du ma la ma sa gàcceel dépense laay daw ma ne ko ay waay man ndekete patriote ndekete baalu ñu ma ba tey de am na ñu ma baalu ay waay jënd leen sama dara bi waaye ci barke Seydina Ousmane Sonko bu sell mi yow tool bi pare na wala parewul asara bi tool pari wala paraan yal nen on est ensemble tu es ma sœur wala tu l'as toujours montré
wallaay grande sœur tu l'as toujours montré sama numéro 78 la 014 07 07 après sax duggul wéeb dara duggul benn dara laa jaay entrée dara duggul yàlla baax na fii de laa koy jàpp bu ma jaay leen mu fi jóg du am torse awul ti di mburoo kes bu ma ne ko xaar ma nekk di yaale sama mbur utinam dama nga mu bëgg kilimu ma ne ko yéenee mburu ak toom bi en attendant balaa may am dépense maa ngi jaay dalaay dépense amagul prix bi 12500 rek chéri ma chéri 12500 kese la triple li marqué yonante bi dama koo bazar de ñi waa Europe yëpp maa leen jaay kaara ñu ndekki kaara ñu yéey mburu café sax amu fi meew sax amu fi ma ne ko mburu bi dañ ko yéeyee noonu amuñu café amuñu meew moo tax may jaay dara yi maa la Evrish